naan troisième mandat dina am du am nangam nangam Macky Sall si les garçons na taxaw ci kanamu sénégalais mu wax leen bu boobaa la war a xew dina xew du affaire Ousmane Sonko du affaire Déthié Fall askanu Sénégal bu dee nangu nañu troisième candidature ñoom la bu dee nanguwuñu ko ñooma waaye laam-laame beeg yooyu di créer ay faux débat nit ñi nekk ci du troisième dina am du am man de duma ci wax pour le moment xam ngeen li ñu ñoral li ñu soxal ñun fi mu toll nii ci njëkk mooy yorin gu ñaaw gi ñor réew mi wax nañ jamono jëlee li xew ci jëndum ngànnaay gis ngeen ngànnaay dafa yàgg tas ay réew ngànnaay dafa yàgg tas ay réew te ngànnaay ñun suñu système bi mu doxee dañ ko mës a centraliser am ñu koy doon jënd ñu xam ngànnaay bi fan la jógee naka la duggee ci réew mi fan lañ ko stocké ba nga xam ne ngànnaay gu ne dinañu xam kan moo ko yor à temps réel mais bu ñu demee ba ay ministère de l'environnement di passé ay contrat 45 milliards ci suñu budget réew pour ne day jënd ay armes de guerre problème am na ci réew mi gis ngeen ñun kenn duñu fa fàtteloo loolu waxu troisième mandat jotagul ngànnaay yooyu il faut mu leer sénégalais xam nu mu demee nga jël ko dem jox ko ab trafiquant d'armes boo xam ne nee nañ dëkk bi mu dëkk ñu ngi ko fay wër ngir ay duubal ak ay yu doy waar est-ce que xam ngeen ni Macky Sall mi ngi tayle Sénégal te lii yëpp nag dara taxut waru ko lu dul pétrole ak gaz ak zircon ñoom seen mi ngi dugal ci biir réew mi ay nit yu dangereux ñoo xam ne ngeen xam ni coowal 45 milliards yi mu jëndee armes yi bokkul ba léegi ak contrat bu duuna duun bi nga xam ne jox na ko ay israéliens pour ñooñu defal ko benn ligne de garantie pour mu jënd des dizaines voire des centaines de milliards d'armement mooy li ngeen di gis léegi dara su xewee ñu génnee ay dragon ay chars de combat pour intimider pour xëbal pour xoqatal askan bi ba kenn dootul ñeme wax loolu il faut mu leer moo tax ñu jox ndigal suñuy député déposé nañu pour ay commission d'enquête parlementaire parce que ñaar yi ba léegi bokkuñu 45 milliards yi bokkul ak bu yóbbu ji te loolu faw ñu wax ci ba mu leer li suñu yitte ba léegi ci scandale yi dégg ngeen ma sama dernier point de presse moo wax leen suuf si mu jël di ko jaay jox ko même yahud yooyu même Israël yooyu mu tuddoo noonu la jël dem dagg dëkk ba jël au commandement de la gendarmerie génne leen fa dem wér leen Almadies ñuy fay lu cher mu jël lu mat 5000 mètres carrés jox ko ñooñu pour ñu tabax fa ngandim immeuble defar la ñuy defar te ñooy moom immeuble bi ñoom bi ma ko dénoncé dégg nga xaw ma directeur Patrimoine Bâti génn di wax ay waxu biti li mu wax yépp dafa confirmer li ma waxoon est-ce que ñun dañuy seetaan Macky Sall continuer moom ak ay ñooñu di pasar réew mi nii di dem jël ay waa bitim réew di leen daggal suñu réew di leen ko jox dus bàyyiwul suuf si suufu taax yi comme suufu àll bi bàyyiwul géej gi bàyyiwul pétrole bàyyiwul gaz bàyyiwul zircon bàyyiwul lenn ñu toog rek di seetaan boo waxee ñoo la ñuy weddi man dama leen naan toujours man de pare naa pour ñu organiser débat ma réitéré ko fii ministère des mines na toog ministre de l'économie et des finances na toog ku ñu bëgg na ñëw toog moo nga nekk fii di fay ay nit ñu nekk ci mbedd mi di wax su doon pays bu normal la ñu nekk dañuy ñëw ñu débat public ma démontré leen ni jaay nañu réew mi Macky Sall ak ñi mu àndal jaay nañu réew mi suñu ñu waxee ñu naan non c'est des questions techniques faire tout le monde question technique la jaay alal réew mi contrat yi ne far ñu téye nga naan question technique kon dégg ngeen keroog assemblée nationale premier jour bi Guy Marius Sagna interpellé na ministre des finances ne ko israélien yooyu ba léegi yow signal ngeen leen benn exonération ne waruñoo fay l'impôt fii Sénégal dégg ngeen bu baax li may wax dafa am solo jël suñu alalu réew lu mat ay centaines de milliards nga jox ko ay israéliens waa bitim réew ñooñu ne ñoom duñu fay impôt Sénégal débrouillez-vous mais du ma fay l'impôt ñu wen déggoo ba ci boîte Abdoulaye Daouda Diallo signé leen benn document ne leen du ngeen fay impôt du ngeen fay TVA fii biir réew mi ay dizaines de milliards ñu ñàkk ko noonu ci lu neex waa bitim réew te jamono joo xam ne tey jamono ji ñu ngi def tournée PPA
boutiquier bi ne ci koñ bi su fayul 50 000 francs yi mu war a fay ñu tëj boutique waaye ku jóge bitim réew moom mun na ñëw ñu baal ko impôt ay milliards loolu est-ce que jaadu na lii mooy les vrais débats au Sénégal c'est pas ay troisième mandat wu Macky Sall ay waxu kacaw buñ ci tollee dina wax Sénégal yi ndax day def troisième candidature parce qu'il ne sera pas président une troisième fois au Sénégal incha allah loolu au moins ñëpp xam nañu te ci des yëpp ay waxtu laak ay ñun suñu yoon newu ci scandale yi fi am dégg ngeen démb ab ministre ñu interpellé ko ci scandale 29 milliards prorog yi ministre bu nilaar boo xam ne làkk français bu leer sax mënu ko wax ci assemblée nationale ministre des finances moo mujj jël kàddu gi di ko tontul ñu jël ko def ko biir pour ne ko demal saaga Sonko dara xamu ko dem leen ngeen def interview ak moom ngeen ne ko mu làkk français fii lañ ko yóbbu France mu naan xaw ma ñun suñu tourisme on a des animaux xaw ma loolu mooy ministre Sénégal yi nit ñu ñàkk solo la ñu jël benn qualification la ñu am mooy mën nañoo saaga opposition ñu def leen ay ministre ñu dem assemblée nationale ay député di leen toroxal foofu mu weddi ne moom benn rapport épinglé ko waxul dëgg il a été épinglé par le rapport de l'IGE mun naa leen liiral passage yu bëri xam nga ñoom li ñu xamul ñun document yëpp la ñu am téye ko léegi naa saa yu ñu xëy dañ naan waa ji fan lay jële kan moo koy jox léegi weddeetuñu de waaye kan mooy tóob bi de mooy coow li rapport IGE bi li mu wax émission par le ministre de tutelle d'un ordre de service de démarrage antérieur à la notification et à l'enregistrement du contrat. En raison du principe de la chronologie des actes de procédure, la notification d'ordre de service de démarrage ne peut être envisagée qu'après celle du contrat auquel il se rapporte. Ce principe basique du droit des contrats administratifs n'a pas été également observé dans le cas d'espèce. En effet, alors que le contrat n'a été notifié que le 25 juillet 2016, à l'entreprise Green 2000, le ministre Mame Mbaye Niang, assurant la tutelle du PRODAC, avait déjà émis 5 mois auparavant un ordre de service, numéro, etc., etc. Cet état de fait est d'autant plus déplorable qu'il résulte non pas d'une ignorance des textes, mais plutôt d'un souci de répondre aux exigences non contractuelles de monsieur Daniel Pilassi. kooku dem taxaw Assemblée nationale Sénégal yëpp di ko déglu mu ne moom rapport épinglé damay toog ba si am ne ñi est-ce que seen bopp yi am na lu ci nekk ak nu ñu yabee Sénégal yi kooku la Macky Sall jël def ko ministre ak ki nga xam ne moo luubal 94 milliards yi rapport OFNAC ne recommandé naa ñu ubbi léegi des poursuites pour escroquerie sur les deniers publics Macky Sall jël jox ko ONAS dégg naa bi mu egsee fekk na ko déjà benn financement de 40 milliards yow boo Sénégalais xam ni 40 milliards yooyu lu yàlla xam baax na mais ni mu chéré lii mu def nii rek lawul problème sénégalais yi affaire bi wàññeeku woon na ñëpp salué ko mais au bout de 6 mois 1 an dafa mel ni ascenseur la jëlaat tey lu doon jar 2012 500 mi ngi jar tey 1500 lii mu def nii du régler problème sénégalais yi te li gën a gannaaw mooy day boole sénégalais yi entre ñoom naa leen wax li ma fu ma ko teg parce que léeg-léeg dañ naan ñun duñu proposer gis nga boo buggee sénégalais yi seen dund wàññeeku dafa am lu ñuy wax des mesures structurelles mooy ay matuwaay yoo xam ne lu war a yaatu la te lu ñu war a lal la ci app bu gudd mu am nag des mesures conjoncturelles mooy loo xam ne lu ñuy def teew mu teew la moom mënul def des mesures structurelles xam ngeen ndax la dafa laaj yi depuis le début am réew ma bëgg Sénégalais yi déglu ma bu baax te lii mooy suñu différence rek ak Macky Sall ci gis-gis am réew boo buggee waa réew ma seen dund yomb soo buggee réew ma moom boppam da ngay fexe ba réew mi am autonomie mooy réew mi mënal boppam ci lu ëpp ci li muy soxla réew moo gis li muy soxla li muy jëfandikoo li muy jeggaani bitim réew moo ëpp téeméer yoon li muy defar ci biir réew mi réew moomu munoo fexe ba dund gi yomb munul ne Sénégal fii ñu toll nii 2021 ceeb dañ koy importer diwlin dañ koy importer suukar sax dañ koy importer te am nañ fi raffinerie ataaya dañ koy importer nu mu tudd ndawal sax dañ koy importer dans ce pays là waaw nu ngeen buggee dund bi yomb ci réew mi moom nag bi mu toogee ba léegi lan la def pour ñu am mbay boo xam ne dinañu li ñu dafa ne woon 2017 ñu am autosuffisance en riz
2017 la ko fi dégg woon léegi joxaat nañu 2030 laa dégg xaw ma dernièrement xaalisu réew mi yépp tubaab yi nax ko imposer ko ay investissement yoo xam ne du suñu priorité damay wax li may wax toujours terre baax na trop de mais fondamentalement lan la changé ci réew mi est-ce que tax na nit ñi dund gu gën a oyof est-ce que tax na li ñuy lekk wàññeeku est-ce que tax na paj mi amélioré wu est-ce que defar na njàng mi pourtant 2000 milliards def na ko ci terre 2000 milliards su ko defoon ci mbay mi ñoo am autosuffisance lii muy defar nii parce que moom tappale yi lay def day def ay affaires yoo xam ne pour ñëw def ay inauguration gars yi ni gis ngeen am nañu terre bu mel ni bu Paris balaa muy def terre dafa am lu mu jiital Paris balaa muy def terre fexe na ba koom-koomam dëgër ba mayam dox ba càmmam dox ba lépp lu mu soxla mun koo amal boppam ñu ne kon léegi nañu def des investissements yu mel nii waaye dañuy def loo xam ne fexe ba am benn stade boo xam ne ñu ne suñu stade bi comme stade yu Dubaï waaye est-ce que ñun suñu dëkk bi comme dëkku Dubaï la. amuñu ay usine ci réew mi nu ngeen buggeen dund bi wàññeeku mbokk yi du am moo tax ku bëgg a defar réew mi loolu ngay jëkk a farataal wàññi ni ñu jëlee lépp dans quelques mois quelques semaines dina inaugurer BRT xam naa mooy sanitation mooy dernière inauguration bu ko defee ñu ne xoolal BRT tabax ay stade lu yomb la lay doon parce que réew mi am na koom-koom bu ko mën te doo ko dem lebi bitim réew lii moo war doon suñu priorité waaye nekk ci débat yoo xam ne amul bopp amul genn troisième candidature ou pas ni oui ni non ça c'est son problème il ne sera pas président une troisième fois au Sénégal incha allah loolu au moins ñëpp xam nañu